Vision Futurs Médias, joyeux Noël à toute la communauté chrétienne tey nag soir d'info ñaareelu pàcc bi du am ndax xam ngeen ko maa ngi koy wax c'est la fête de la nativité moo tax le service des programmes dañ leen pareel lu bari loo xamante ni dinañ wër église yi daal di leen koy baaxee en direct lay doon gannaaw le journal de 20h. Et itam ñu ngi waajal les deux grands événements les deux grands bals bi Youssou Ndour nama def ak may ay fansam ci ndeeteelu at bi ëllëg xam ngeen ko 25 décembre à la place du souvenir ñu ngi koy waajal am na aussi loo xamante ne ñu ngi koy waajal gannaaw le journal de 20h ak itam bu le grand bal de Arena du 1er janvier loolu yëpp nag tax na service des programmes am un programme alléchant boo xamante ne mi ngi leen koy bëgg baaxee gannaaw le journal de 20h moo tax seconde partie bu soir d'info du am waaye léegi nii dañuy dalal fii ci plateau bi ki nga xamante ni moom mooy Thierno Lo alias Zidane ñu ngi lay dalal moom nag moom mooy PCA Saint-Terre SA xam ngeen ko TER bi bu soobee yàlla altine dina daw ñëpp teg ci seen bët moo tax nag ñu invité ko pour waxtaanee ak moom wàllu TER bi ak itam yeneen yoo xamante ne lëmbee na Sénégal fan yi dina dalal monsieur Lo ci plateau soir d'info. maa ngi lay nuyu di la remercier ci invitation bi di profiter ci occasion bi aussi di féliciter suñu mbokku catholique yi ci fête Noël bi nga xam ne bile Sénégal yi yëpp ñu àndandoo di ko fêtandoo ce qui fait la grandeur de notre pays ci communauté yi nga xam ne ñoo ko constitué waaw yàlla nañ ko yàgg a fêté amiin si jàmm APD bi nga sol moom lan la xam nga li tax may sol casquette bi boo ko xoolee bu baax nañ ko zoom dañ ci bind alliance pour la paix et le développement waaw muy facteur boo xam ne daf ma intéressé trop mu ci œuvre parce que sans paix jàmm ak développement parce que jàmm bu amul développement mënta am absolument ci réew mi nit ñaa ngi fëgg seen dënn di wax affaire violence moo tax ma organiser fi ay marche organiser fi forum ba pare di sol sama casquette di wax jàmm daal di koy def mu weex tàll mu nekk jàmm la loolu lañu soxla de ci 2022 bi man moom lay dund te moom laa fas yéenee def parce que mooy jariñ Sénégal waa TER bi moom bëri woon na coow waaye sotti na de altine ngeen wax pare na waaw soobee yàlla le 27 xam nga TER bi bëri na coow mais wartoon na bëri coow lu tax ba waru bëri coow parce que coût bi ñu ci def ba léegi nii nag PCA kenn xamul ñaata la 1000 milliards la 700 milliards la 500 milliards la bi la mënoo ma poser question tontu sama dama cee bëggoon a dugal coût bi ba pare balaa ñuy ñëw boo ko dugalee ba pare nag nga déglu ma rek maa ngi lay déglu sama ay ca xam nga TER bi li tax man ne wartoon na bëri coow mooy bu fekkee ne Sénégal dafa nekk réew moo xam ne nii mobilité urbaine bi dem ak dikk bi dafa metti trop te ñëpp xam nañ ne fu dem ak dikk di sooxe xaalis ak ay milliards moo ngi fay sooxe kon bu président demee ba am xel mu mag mu ni léegi damay def loo xam ne lii dina wàññi mobilité urbaine néew ñu day solutionné à 100% danaan bu ma ko defee def BRT dinaa fexe ba nit ñi mën di dem mën di dikk seen koom-koom bi yokk pour ñu développé loo xam ne dina mën a dem te bu ma ko def il faut que ma génne Sénégal ci li ñu war a considérer comme pays boo xam ne toujours daal ay affaire misérabilisme la ñu war a toog duñ sol lu rafet duñ bëgg lu rafet mu ni damay jël loo xam ne lii lu am solo la lu digne pour réew mi la ba pare ma projeté ko ci biir avenir bi pour que li nga xam ne bi la moom la ñu def mobilité urbaine ma réglé ko d'une part deuxièmement ma joxe koom-koom mooy ma defar ay gaar 14 yoo xam ni dama fay joxe koom-koom bu mag sëkk ñuy dund activités yi di tourne autour pour que ñu fàttaliku train bi ba mu daan jógee Ndar di ñëw Dakar di dem ba Kaolack halte bu mu mas a jaar gaar bu mu mas a jaar du doon dund am na dëkk yu bëri ñu ndóol yoo xam ne bañ dindee raay bi ci la dëkk yooyu absolument l'économie locale ci raay yooyu moo tax ñu ne woon TER bi gannaaw yeggagul foofu doon priorité déjà maa ngi lay laaj léegi ñaata la jar parce que dafa bëri spéculation autour du coût ñi ngi wax 1000 milliards ñi ngi wax 700 milliards ñi ngi wax 500 milliards yow yaay PCA Saint-Terre SA tey jii est-ce que mën nga ñu wax exactement TER bi lan la coûté Sénégalais yi. balaa ma lay bi ma lay tontu aussi bëgg naa fee régler benn problème boo xam ne bii que ce soit yéen journalistes. ak ñun citoyens. il faut que ñu def la part des choses ak ñu xam les entités naka lañ leen taxawalee. pour que bu ñuy poser question ak di wut renseignement ñu xam nu muy demee. xam ngeen TER bi ñu koy def. dafa ministre des infrastructures nekk ministre d'ouvrage maître d'ouvrage
jël APIX def ko maître d'ouvrage délégué. APIX nekk benn agence rattachée à la présidence de la République ñu dénk ko TER bi président defee ay choix stratégique ba pare dafa jël ay nit yu mu dénk. APIX moo yor liggéeyu TER bi ci diggante bi APIX demee di liggéey ba pare ba nga xam ne mi ngi bëgg a dem président daal demandé assemblée nationale. ñu voté benn loi pour créer benn société de patrimoine ñu tuddee ko SENTER SA. SENTER SA boobu ñu jox ko un conseil d'administration mu am un directeur général. lii rôle am mooy ba APIX liggéeyee ba pare ñu réceptionné jox ko moom mu gérer. loolu li tax ma bëgg la indil foofu mooy il y a coût et il y a rentabilité. exploitation ñun la ñu war a gérer pour xool li mu jar naka lañ ko war a mën a fayee ba rentabiliser ko ci bénéfice du Sénégalais léegi nag li nga jot di dégg yëpp ñuy annoncé ay montants wax nañu ay 780 milliards ci affaire boobu man sama parcours ak sama connaissance des dossiers et des chantiers techniques mënuma prononcé wu ci un chantier qui est en cours qui n'est pas encore réceptionné et que man en tant que gestionnaire futur gestionnaire du patrimoine toogaguma kon xool li ma waa ji di jox lan la ma xayma ko pour jël ko pour mën ko rentabiliser pour le Sénégal je vais pas m'engager à des problèmes de coût parce que présenté guñ ma le revenu définitif du TER pour que mu mën ko apprécier am naa ci nag ay bribes d'information parce que je sais que TER bi am na ay entreprises yu ci liggéey am na ay impacté yu nekk am na appel d'offre bu ñu def am na un coût bu nit ñi génne mais man damay xaar par réceptionné ko auditer li ñu may jox quel patrimoine laa war a yor man pour exploiter ko avec la direction générale bi nga xam ne bi moom laa war a liggéeyal pour l'intérêt du peuple sénégalais et conformément au décret que le président de la République a signé yoo xam ne moo may jox sama fu may tàmbalee fu may yem ak lan laa war a weesu pour l'intérêt du peuple sénégalais. mais tey jii comme mu bëggoo ñu wax le coût du TER ñu yem rek ci lii la jar ba keroog ngeen di fësal le véritable montant ak itam fan lañ jëlee xaalis pour jënd TER am na xëy na Sénégal c'est encore endetté peut-être pour acheter mais tey jii bu ngeen ko bu dawee lundi retour sur investissement bi ñaata at la war a durer tey pour un train qui coûte excessivement cher. xam nga fi mu ne nii. déjà commencé nañu sax di wax ne. xam nga am na benn xam nga Sénégal nag moom. les gens sont des agrégés tout dañuy wax ci lu nekk. te xamuñu lan la parce que wax bala nga koo def da ngay dem nga def investigation. ba téye ci sa loxo ay documents yu kenn mënta weddi. nga dóor ci taabal ji. nga gis naa lii. ñi ci war a répondre ñëw répondre ci. leneen li des nga dem ci ñay gérer. nga laaj leen ñu wax la. nga dem mais nit ñi da ngay joom day toog këram rek. di wax ay waxam di demale ak di fekkale mais kooku nag on va gérer le pays comme ça dans la nébuleuse bu leen laajee du ngeen tontu lu leer aussi on est obligé de vraiment tâtonner wala boog ñu def lu ñuy wax bidonnage di wax n'importe quoi bu fekkente ne yéen ñu war a informer mun ñoo nekk dans la nébuleuse parce que yow soo demee seeti le directeur général de l'APIX mais yow xam nga ko yow yaay PCA bi xam nga boo de non attends nga jox dossier boo xamul doo déglu xam nga man décrire naa la man PCA waaw je ne suis pas maître d'ouvrage délégué. waaw l'APIX dafay fonctionner de façon autonome. li ñu ko dénk. mooy defaral TER bi ba mu pare. soo ko defaree. nga ñëw jox ko société de patrimoine. man société de patrimoine am naa expérience des multinationales. ay contrat de gestion xam naa ko. bu ma waree jël yow li nga liggéey suivant un décret bu ñu la joxoon en tant que maître d'ouvrage. mais man bu ma ko waree jël. mais dinaa xayma li nga may jox. su ma ko xaymaa ba pare. ba jël ko soo dikkee laaj ma. dana leen ni jël naa lii. lii laa fi gis comme écriture. lii la jar franc parler te xam nañ ne doo tourner autour du pot. mais nag yaa ngi dégg ne ñu ne ticket yi cher na de. ticket TER bi dégg nga xanaa loolu mën nga ci indi tontu. encore loolu itam ay 1500 ci dëkk bu mel ni Sénégal encore loolu itam. mooy confusion. xam nga li nit ñi mën a wax. le président de la République avec sa fibre patriotique. et le volet social bi nga xam ne nekk na ci TER bi. li mu demandé mooy na ngeen fexe ba prix yi nekk à la portée des Sénégalais. Sénégalais yi neen cher na léegi Sénégalais yi mënoon wax ne cher na parce que fa laa jëm. bu ñu taxawalee benn comité buy liggéey ci contrat d'exploitation bi. comité boobu mi ngi war a terminer ay travaux rapidement bu dëgg indi ko ci conseil d'administration mu valider ko. gisaguñu contrat bi ñoom nit ñi gisaguñ ko. naka la nit war a mën a tëbe
di wax ci ay lii lay jar ak la passe bi. mais tarif yi ñu génne nag mais bu paree de la façon tarif yi ñu génne. waaw man damay koo gis ci presse bi comme yow ni nga ko génnee mais je sais. mais je sais que comité taxawal nañ ko mi ngi liggéey li leen président de la république jox comme instruction. parce que moom la moo taxawal TER bi. moo leen ne na ngeen ko étudier pour que nit ñi nañ ci gis seen bopp. na ngeen ko def pour que mu am rentabilité. pour que xaalis bi ñu lebal nañ ko fay ca duñ bàyyi suñu génération yi di ko porter c'est la mission ñun bi ñu jox. léegi bis bu ñu demee ba indi contrat bi. ñu signé ko conseil d'administration validé ko bu boobaa dañ ko génne mettre ko à la disposition du peuple sénégalais. mais li génn nii kon du moom. li génn nii xam nga li ngeen def xam nga nit ñi dañuy fekk négociation di daw. ñu fiyete ko xam nga bu négociation dee daw. ñu discuter. waaw ci ay paramètres. est-ce que du 500 est-ce que du 1000 est-ce que du tel mais pour nit war a mën a toog di ko livrer à l'opinion. il faut que instance yi ko war a valider. commission bi valider ko ba pare commission bi pare. génne génn ko. conseil d'administration bi valider ko. ñu soog koo mettre à la disposition des populations sénégalaises. ak TER bi di daw ak TER bi di daw. nga ñëw jënd billet boo ko defee nga xam billet bi ñaata lay jar. on donnera toujours l'information aux Sénégalais. absolument léegi lundi. TER bi dina daw bu weesoo lundi day continuer wala day arrêté waat. non ci information yi nekk à ma disposition. xam nga bu ñu réceptionné TER bi aussi duñ ko réceptionné lundi rek mu daal di commencé daw. am na benn séquence. bu nga xam ne bile TER bi ay nit dinañ ci dugg pour visiter ko xam ko nekk suivant ni nga APEX di gérer joxe ay tickets. yoo xam ni dinañ ci dugg rek pour habituer wu ak itam am l'habitude du TER. pour que ñu xool liy tourner tout autour pour que mu dem mais il faut que ñu terminer la certification là xam nga dafa am benn entreprise bu tudd SETER bu fi nekk. boo xam ne bii moom mooy certifié. gis nga su paree fi ne nii moom. le 27 bi moom moo ko permettre. mais il faudrait qu'on reçoive les documents et tout ba taxaw ba lépp tare billet yeeg. certification par rapport à la sécurité tout à la sécurité et tout parce que foofu. il faut que Sénégalais yi def ci attention. parce que la société de certification bi fi nekk bi tudd SETER. moom xoolul est-ce que ñii dañuy dem ci élection législative est-ce que dañuy dem ci élection locale kon il faut que TER bi teere daw yooyu seen yoon nekkul ci yooyu parce que xamul tax gis nga seen chiffre d'affaires global teeru Sénégal grain de sable la ci biir du ñu hypothéquer ñooñu ay fi entreprise française lañ c'est les meilleurs du monde gis nga TER bi daf ci am loo xam ne gis nga les 3 entreprises yi ci nekk addina bi ci yëpp bokkam ci meilleurs yi lañ bokk léegi nag ñoom amuñu droit def fi du n'importe quoi. waaye TER bi di daw. ca affaire sécurité bi gis nga bu ñu fi amee le plus petit incident. dañ leen di blacklister sur le plan mondial ba pare les assurances vont jouer. kon dañuy def ndànk daal kon ñooñu ndànk la ñuy def. bu ñu la nee feu vert bi le go. mooy xoolal remplir nga les critères mën ngaa def. foofu nag fi lañ nekk. kon réception bu ñu ko defee. danañ mettre en place benn période bu ndaw boo xam ne bii ci la ñuy def lépp soo ko commencé nag. la commercialisation. Très bien tey jii TER bi yaa ngi koy wax lan la mën a indil Sénégalais yi en termes d'investissement en termes d'économie ñu yëg ko bu baax ñi nga xam ne dañuy yëngu par exemple dans le secteur informel. li ma mën a wax ci TER bi mooy déjà les Sénégalais yi li ñu njëkk a mën a nangu mooy contrairement à ce qui est dit il y a de grandes entreprises sénégalaises yoo xam ne liggéey nañ ci TER bi. CDE Jean Lefebvre Jetran yo ak Sertem ak yooyu yëpp ay sociétés sénégalaises lañu liñ ci gis ci gaar yëpp ay entreprises sénégalaises ñoo ko def fi ne nii ay 8000 et quelques personnes. SNCF dafa mel ni le gros moom moo ko jël. non ñoom SNCF il paraît que ñoom ñu ngi ci biir. encore non xam nga ay loolu xam nga yooyu itam problème de communication la ay loolu. dafa am loo boo xam ne bii mooy loo boo xam ne bii loo technique la. loo process yi la ak affaire yooyu kooku tubaab yi ñooñu mën. ci météo ñoo yore loolu mais li jëm ci ay affaire gaar yi ak seeni process li jëm ci gaar yi li nga xam ne jël na ci main d'œuvre bi yi ñuy def mais ay sénégalais ak ay tur ñoo ci nekk fi ne nii li ñu employé ay sénégalais lañ fa employé te ni ñu ko doon employé benn plateforme la woon ñaata sénégalais par exemple xoolal ay 8000 et quelques personnes jël nañ leen 1000 direct am na yoo xam ne ñu ngi liggéey et 7000 dégg nga indirect waaw léegi nag ci bi leen di jël benn plateforme lañ defoon ku amul diplôme bu ngay répondre ci critères yi boo ko dugalee ci plateforme doo jàll moo tax amul ay clientèle politique
ci personnel bi nga xam ne bi lañ doon recruter foofu non ci li ñuy gérer mu jëm ci aspect terre bi technique tubaab yee ko doon gérer waaw ca plateforme lañ def boo xam ne fa ngay dem dugal say dossier def ko foofu ñu entériner valider pour que nga mën a liggéey entreprise yi liggéey nañu mobilité urbaine bi dañ ko régler 115 000 personnes danañ daw par jour am ngeen 14 gares yoo xam ni ay économie mooy dox tout autour. si yenn zone lay desservir. mais parce que boo amee ay gares yi ngay commencé dem ba jam ñaajo ah foofu yëpp ay gares ay Bargny yooyu muy traversé yëpp ay gares lañu plus dem ba ay béré gare bu si boo ci dem tey jii am na du commerce autour am na ay restaurant am na ay affaires am na un personnel tout un tas tout dañuy dund commune collectivité locale yooyu dañuy nekk ay pôle économique yooyu yëpp gars yi gisuñu ko am na si beneen bi si des mobilité urbaine bi waaw kooku itam kenn mënul cracher là-dessus léegi nag bu ñu defee loolu ba pare ñun ñi nekk membre du conseil d'administration et la direction générale de la SENTER am benn décret bu président def demande nu nañ ko gérer efficacement et puis nanu dem pour développer terre bi à l'intérieur du Sénégal am nañ une responsabilité historique boo xam ne bii il y a un coût il faut qu'on règle la question de la rentabilité pour l'intérêt des Sénégalais et donc chacun d'entre nous au-delà du fait que le président de la République a un projet il nous appartient ñun Sénégalais yi nga xam ne ñun lañu jël ñuy jàkkaarloo ak tubaab yi war a gérer suñu patrimoine qu'on ne courbe pas l'échine nañ def li ñu war a def au profit du peuple sénégalais. Absolument. En tout cas ñun décret bi ñu jox danañ def suñu kamtalaay kattan pour régler le problème de la rentabilité pour que suñu génération yi di ñëw duñu porter un produit qui est déficitaire et que l'État du Sénégal va continuer di ci def xaalis bu dul jeex. waaw te itam sénégalais yi nañ ci gis seen bopp. sénégalais yi itam li ñu leen di ñaan. pour ñu fi indi ay tickets yu mooy boo defal nag. déjà péage bi defal nag l'État a une obligation di ko def. oui mais luñ fi mun di def te amuñu la conscience citoyenne. qui revient à préserver outil bi. bañ ko yàq. waaw bi ñu dem. li nga fi gis l'autre jour lu déplorable. ñuy def terre nga ni bon samay milliards lañ def ci lii. mu ne loolu yaa ko moom. nga jël ay xeer di ko ci làmb rek. jël ay xeer di ko dóor ci terre bi. loolu il faut que nit ñi di éduquer les populations. beneen bi des ñu def terre bi commencé di dem. ñu créé waat beneen facteur boo gisul le rabattement. ci terre bi xam nga terre pour ñu ñëw fi il faut ay oto di ñëw. ay oto di ñëw di indi nit ñi. ci terre bi ak affaire yooyu. day créer encore ay ressources. ngay dugg ci terre bi ak loo warut a duggee. di ko salteel di ko yàq di wax kii alalu buur la doo alalu buur sa alal la kon loolu dañ ko war a waxtaanee il faut ñu éduquer nit ñi pour que ñu approprier produit bi le président Macky Sall moomu ko Thierno Lo moomu ko ñun ñëpp ñoo ko bokk kon ku si nekk am na sa taxawaay boo war a def ci réew mi pour que outil bi nga moom nga gérer ko ci ñu bañ cee dugal ay politique ku nekk nag am nga droit di ko xool rentabilité di demander bu ñu defee exploitation ba année bi jeex nañ def bilan wax ne lii kat lii lañ ko jënde woon ñoo ngi koy dawal lii la ne évaluation nag moom Sénégal xam nga ne moom alors def fi le débat citoyen ci biir pays bi ñii di wër di wax dañoo am lu ñu war a régler xam nga wax du defar réew wax du mën jëf dañu waroon toog commencer aujourd'hui di yee citoyens yi ci naka la ñu war a duggee ci terre bi naka lañ ko war a concerner et di demander aussi ñuy def évaluation de nos politiques publiques. ñaata yoon. waaw di ko demander. mais non xam nga yow di nga ko wax ci say émission. gars yi wax nañ ko ba sonn. mais non société civile. laaj nañ ko ou bien l'opposition taxawal. mos ngeen leen léegi ñu def ay débat sur l'évaluation. mos ngeen dégg ñuy mobiliser. ñaata yoon. mais pourquoi yow réew mi du ngeen gis ku toog do par exemple ne ñoo ngi def benn marche. au nom de la citoyenneté ou bien ñoo ngi def marche pour demander à ce que ñuy def l'évaluation des politiques publiques. pourtant nag c'est un mot d'ordre def naa nag ñu ngi koy laaj donc c'est un mot d'ordre. oui je te parle de mobilisation. oui c'est un mot d'ordre que des citoyens auraient pu reprendre. waaw ces mobilisateurs. mais du ñu mobiliser si loo xam ne ñu mobiliser. waaw du dem kaso. waaw du dem kaso kenn du ko jàpp. kenn du ko def ay gestion intérêt particulier mais justement Thierno Lo loolu moo fi am parce que gis nañu léegi Sénégal dafa mel détournement moo fi xew à coup de milliards parce que impunité totale bu ñu la jàppee ñaari fan pression am ñu génnee la loolu tax moo tax nit ñi duñu sonn ci laaj évaluation. lu muy njëriñ foofu itam waaw arrêter les confusions. yow daal xamul tax ma ne arrêter les confusions. waaw gis nga li xew ci yi ñu tudd.
dama ciy def attention. parce que gisaguma un document ou bien une affaire de justice. bu prouver li may dégg. mais néew ma amul. am na présomption d'innocence yóbbu nañ leen prison ñi détourné trésor présumé. dama ne. que ce soit SAR. oui que ce soit la Poste. waaw que ce soit la LONASE. que ce soit le trésor. waaw fu détournement de deniers publics am. dañ ko war a cerner. waaw seet ko. teg ko ci yoon kun ci war a jàpp ñu jàppale. ndax dina am mujjantal la ñuy wax. li ma dégg tey war nga ko dégg. que le président de la République dégg nga ñu ni def na benn réunion. waaw ci affaire SAR bi. waaw mi ngi demander à ce que na gars yi dem jusqu'au bout. pour tirer ko au clair taxawal ça c'est pas un bon comportement. bàyyi leen ba nit ki jeexal ba ñu génne affaire yi ngeen xam lu ci xew. xam nga ci dara Thierno. de la façon fii. képp koo xam ne kii détourné nga fii. pour man li ma ciy joxe sama xalaat. ku détourné. nañ la saytu. teg la ci yoon. bàyyi justice. mu def liggéeyam. mooy dëgg de loolu la ñu bëgg de. tey dafa naa ne président aussi loolu la gëm parce que bu ko gëmaloon du leen woo. waaw en tout cas ñu ngi lay gërëm di leen jox rendez-vous lundi kon. d'accord incha allah rabbi ba leen gërëm la bu baax Thierno Lo moom nag moom mooy PCA SENTER ESA gërëm leen ci déglu bi di waxaat joyeux Noël ak toute la communauté chrétienne di leen ñaanal jàmm ñun ñëpp fekkee jàmm incha allah seconde partie du am ndax nag programme bu alléchant après le journal de 20h publicité après Fatou Kiné Deme dina fi teew pour le journal. Très bonne fête à tout le monde. Foire fin d'année Bangok lu ko dalee 23 décembre